daay dugg si beneen partie bi nag beneen partie bi moom man des fois su ma koy wax damay sëgg parce que affaire porti porta yoo xam ne moo ngi xew la fay si Dubaï temps yëpp muy def coow man moom sëñ Habib moom bu mu amee sama xees yow la njëkk dem man lii sëñ Habib laa ku laaj question bi nekk sëñ Habib yow lu noo gisee coow li yow ba nga déggee coow li exact rek loolu njëkk xalaat muy lan porti porta yoo xale yoo xam ne ñoo ngi dem fay si Dubaï ñu ni am na ay Sénégal yi si bokk ñoo jox nañ sax nombre xaw ma 43 xaw ma ñu ni Sénégal yoo xam ne ñu fay dem di sëy ak ay xaj wala ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoom la ñuy jàngee pour na la ñuy sëyee wala sax ñuy dem ay gaanuwaay seen biir gémmiñ ñi mais seen gis nga dafa am loo xam ne jarul di guddal di taawi di yaawi dégg nga la xew Dubaï moo xew fii seen fan fii si Sénégal non sëñ Habib loolu nu ma la wax la rek jox ma beneen jox ma beneen dafa am loo xam ne seen jarul di comme ni ma la ko waxee fii nit ñaa ngi fi sëy ak xaj fan fii Sénégal gii Sénégal sëñ loolu gis mu ko sëñ xam nga laa bëgg ngir yàlla tey moom xam nga yow toujours dama lay waxal ne la non man wóolu naa la mais xam nga yow xam nga sa da nga mbalaxul sa maayin bi duy mbalax wala réew mi da nga ko tojut dégg nga ma wax la rek ay yëkkati micro tuuti rek voilà mais sëñ Habib xam nga la xam nga tey jii da nga soo comprendre benn affaire waaw yow tey jii maa ngi yow mën nañ bokk plateau bi nga wax ma dara ma gëm ko waaw mais peut-être ku ñuy sanaan man moom laa fi toogal waaw moo tax ma lay laaj fan c'est ça fii Sénégal waaw fii Sénégal waaw mais xam nga fii si Sénégal waaw mais ñun fii mu Sénégal mosu ñoo dégg ay nit koo xam ne moo ngi say xaj wala moo ngi wala moo ngi dem dus ay gaanuwaay si biir gémmiñ nit lu am Dubaï si lu gën a bon rek xew na si réew mi am na si réew mi actuellement may wax ak yow nag ma ne gis nga mbir mi jarul natt fu sori Dubaï ak Washington ak Bruxelles ak ñoo yem ak Sénégal ñoo yem mbon gi fépp la law Sénégal nag fi la gën a wulee ñaayee da nga wax bi daal mbir mi dañ koy wax mu leer ñun ci dëkk bi lañ dëkk xam nañ li fi xew xale ya fa dem di sëy xaj yaag ñuy gaanuwaay seen gémmiñ yaag yu gën a bon ñu ngi koy def fii waaw loolu la amul leneen seen mais sëñ bi man information yi nga may jox sérieusement des fois damay tiit ah oui c'est dama vrai xamul yow foo jëlee information yi information man nag gis nga mbir dama koy jox ak xam ak yelleefam ba ma sëkk lu si nit dama koy topp ba mu sës jusqu'au bout mbenn Sénégal bi yow gis nga fi ñoo xam ne ñoo ngi def ba ñuy waa douane ñuy def Sénégal xam nga yow yaay daaw Dakar yaay wër fu nekk non war nga ko xam na mbenn yaa ngi dee de da nga xam non dama xam ne rek Sëñ Abibu Sénégalais fii ñun nit ñu ñuul ñi vraiment dégg nit ñu ñuul ñi ñun ñàkk nañu ñàkk njàmbur boo xamante ne nii tey bu nit fayoon nit dem ginnaaw kër ci gémmiñam wala mu jox xaj mu sëy ak moom wallaay tey bu fekkee jeudi la ko def vendredi dina génne vidéo gars yi def presque ko vendredi dina siiw ci média yi waaw bu fekkente ne nag Dubaï la fa xew muy ñun ñi nga xamante ne nii sama genre gi nga xam ne dañuy bëgg vie de luxe te amuñu ko nanguwuñoo liggéey ñun loolu moo ñuy dugal ci lu ne mais man ci li ma jàpp mooy jigéen dafa war a am dignité moo njëkk lépp te aussi suñu yaay ñuy yar seen doom yi ci doylu parce que nit boo ko yaree ci doylu xëy na am na yenn yoo xamante ni dina ko rus wala mu jombalee ko boppam jomb koo def mais ñu si bëri dañoo doylootul ba pare dañuy bëgg loo xamante ne nii maanaam tey faa am na cheveux bu rafet cheveux bu gudd man aw ma fu ma ko jëlee man mën naa sacrifier def loo xamante ne nii waruma ko def pour am li nga xamante ne nii faa am na ko ñun jigéen ñu si bëri loolu moo ñuy dugal ci yenn dund yu musiba yi mais tey jigéen bu demee ba tëdd jaaxaan nit di dem ginnaaw kër ci gémmiñam wala mu def ko xaj jël ko di ko diri si li nga xam ne moo di tali bi nga def comme ni comportement xaj te nekk nit njaay man dama xamul léegi ñun nit ñi fan lañ jëm man loolu mooy sama problème nañu doylu ba pare bii ñoo décidé ñuy xëccoo ñun amuñu kii boobu gis nga amoon na lu fi xewoon Birmanie yaa ngi koy xam yaa ngi fàtte réew moomu ñuy wax Birmanie waa xam naa ko bu baax année yi passé rek gis nga lu mel nii c'est pas la première fois Birmanie fii jël nañ fi ay xale jigéen yóbbu ko Birmanie di leen jaayee ñu leen di tëddee. mais loolu moom yàgg maa ngi ñëw rek dafa ndànk maa ngi ñëw maa ngi ñëw dañ lay yóbbu pour ne la kaay ma yóbbu la diw nga liggéey maa ngi ñëw lii moom da defal ndànk ma ne xoolal même même tactile la léegi nga de même méthode la te booba gëntoon a siiwee nii mais man loolu
déploré naa ko si benn rajo bu ma doon def émission si jamono yooyu pour bu mbir mi xewee nag Dubaï ma ne ay mais lii du cas xanaa ñu ngi si door a jot kañ mais lii du cas wax dëgg yàlla. mais man sama problème mooy. peut-être xam na yenn Sénégalais dañuy wax kii dafa dof wala kii dafa yaakaar ne man waxuma la yow. yenn Sénégalais dañuy yaakaar ne kii dafa dof wala kii dafa nu muy xalaatee wala kii mais man moom. jusqu'à preuve du contraire. man gëw ma ni. benn sénégalaise wala benn sénégalais. bokk na si affaire yooyu noonu. si affaire maa ngi ñëw. lu tax ma wax ko mooy. ñun Sénégal xamante ne suñu biir. Sénégal bu la xamalee dara comme ni ko benn waxee woon sànq. bu la ko xamee 21h 22h bi jot. mu daal di tas àdduna bi. tey jii nii ba léegi jusqu'à preuve du contraire ba léegi mosoo gis benn vidéo wala benn image boo xam ne ñoo ngi lay wan. ne la kat kii sénégalaise la wala sénégalais la moom moo demoon Dubaï di fa def lii. en plus man damay poser wu la question. ñun suñu médias yoo xam ne ñoo ngi fii Sénégal. la mooy suñu rôle est-ce que tey jii dañu war a ñëw benn koo xam ne moo ngi nekk fa à l'extérieur rek. xaw ma malien xaw ma nigérien xaw ma lu mu mënti doon. benn si Facebook am ne 43 sénégalais ñoo xam ne ñoo ngi demoon face Dubaï di def ay affaire de xaj ak ay affaire de ñu dem toilette seen gémmiñ yi rek ñëwal koo gëm ñun tey dañ am fii ay journalistes am fii ay borom xam-xam est-ce que war ñoo def ay enquête wala def ay recherche yoo xam ne ba dañ xam ne kat lii ñu wax dëgg la ou pas parce que man jusqu'à preuve du contraire gëw ma ni am na benn sénégalaise boo xam ne demoon na Dubaï di fa def lii bul dugalante question yi defal ndànk rek non du question dama lay wax rek parce que tey jii nii man gëw ma ni sénégalaise am na dafa am solo si lan moo ko génnee ñu ne presse sénégalais. non du presse sénégalais maa ngi ñëw waaw defal ndànk rek da nga ne bu dara ne pële rek waa presse bi dal di ko njëkkalante génne ko mais loolu moom lañu habitué fii mooy kon ñàkk de professionnalisme li nga xam ne mooy presse. moom laa la wax. juux na si biir métier bi. ak buñ ko waxee nag day yóbbaale source bi maa ko njëkk a génne. comprendre nga. loola yaa ngi say dàq mais faale woo sa askan pour deram lu koy ragg ak lu koy tilimal te nit ku nekk deram mooy sa askan ni nga war a raggee sa der moom nga war a raggee deru sa askan pour bañ dara tilimal ko parce que réew mi ñun ñëpp a ko bokk bu yàqoo suñu der ñun ñëpp a yàqu mooy la ma waxoon ci benn télé ku saaga Macky Sall ñëpp nga saaga waa ji ne ma déet waay ma ne ko c'est vrai parce que mooy chef supérieur du Sénégal kon ku ko saaga ñëpp nga saaga réew mi ku ko yàq ñëpp nga yàq loolu mooy dëgg gi seen soo bëggee dégg dëgg Ben yow peut-être xam naa boo doo bokk mën xalaat mais sax jàpp nga ni fii Sénégal nii ak maanaam nu ñu yaree même fekkee am na yenn valeur yoo xam ne perte nañ ko sax jàpp nga ni information boo génn ñu ne am na ay Sénégal yoo xam ne bokk nañ si yow gëm nga ne am nga ay Sénégal yoo xam ne ñoo ngi si biir non tey moom sama xuloowaale nga mais damay ànd ak yow ci benn mbir tey bu fekkonte ni am na sénégalais yu bokk ci mbir moomu nga xam ne moo xew Dubaï li génnee wañu sénégalais yi non li génnee tey wañu sénégalais yi bañ ne 36 xaw ma 43 sénégalais yi ñoo bokk ci lim boobu nga xamante ni ñoo dem Dubaï bu fekkonte ni sénégalais yi am na ñu si bokk am na ñoo xamante ne nii jaral na leen lu ne jaral na leen ñu sacrifier seen lépp pour am lu ndaw loo xamante ni mooy vidéo yu ndaw yooyu nga xamante ni sénégalais yi ci la ñu nekk pour mën koo tasaare tey sénégalais yi nañuy xalaat gis nga Sénégal fi mu nekk nii bari nañu caaxaan lool bari nañu loo xamante ni dañ koy def waaye dañoo yar nag ci jom ci fulla ak ci loo xamante ni bu fekkee toq dignité la sax am na ñoo ko xam ne am nañ ko sénégalais tey man xalaatuma ne tey ci sama gis-gis bu gàtt xalaatuma ne tey sénégalais tey war na mën a dem fi nga xamante ni mooy Sëñ Abibou tey gis nga nag benn il faut faire attention gis nga sàmm loolu ngay wax noonu dañuy teg yooyu yëpp. mais bu fi am ba léegi sëñ Abibou dama ne réew mi mbon gune mu ngi si réew mi. caay gune mu ngi si réew mi. suñu mbon Sénégal la ngay wax noonu xaw ma 40 ndax sénégalais fi wala sénégalais nekku sa sama yoon nekku sa. wante buñ fa nekkee dafa nànk ma wax la rek buñ sa nekkee ak buñ sa nekkul dama ne lañ fay def. dama ne mu ngi fii Sénégal ñu ko fi def loolu laa wax déedéet Sëñ Abibou loolu amul Sénégal man mën naa garanti Sénégal voilà léegi nag tey du jaaxaat non xaaral rek léegi Sénégal tey nag du yéen jaaxaat ñi ñuy seetaan donc yéen ñuy jugé
man wóor na ma ne li ma wax mu ngi Sénégal di dérouler 100%. man wóor na ma ne si Habibou li nga wax amul Sénégal di dérouler. parce que tey sénégalais mënul tey nekk Sénégal fii di fi dund yow sa yaay mu ngi fi sa papa mu ngi fi sa ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi tey boo demee ba sénégalais comme yow nga jaaxaan ñu dem ginnaaw bu sa gémmee tey yow yaa ngi xalaat leneen ak leneen. Mamadou maa ngi dégg. est-ce que kii dem di sëy doomu jigéenam bi mu jur. c'est pas la même chose dafa laa nga ma ñëw rek dafa laa nga ma ñëw ma ne def leen ndànk non dafa laa nga ma ne say xaj wala ñu puub sa gimiñ dama ne man moom laa gën a jox civilisation si koo xam ne dafa jur doomu jigéenam tëdd ak moom ba am ak moom doom. tey rek am na benn waa joo xam ne tëdd naag benn doomu bu jigéen ni laaj ko lu tax mu ni moom loolu dëgg la tëdd naag doomu bu jigéen laajee jabaram ba koy waaw léegi nag loolu yow noo ko mën a imaginer ba pare di ne léegi loolu lu ko gën a kii garaaw wala loolu mel noonu mënul am Sénégal def naa lii moo gën a garaaw loolu kuy def loolu kooku day nekk kooku wérul du nekk ak conscience tranquille wérul mooy il est conscient da ngay nekk góor da ngay nekk góor soxla sa jabar nga dem sëy ak sa doom li ma leen di wax nii man moo nekkul j'ai des preuves li ma lay wax nii c'est des preuves si koo xam ne non defal ndànk si koo xam ne moo jur doomu jigéenam leen xem si deretam sëy ak moom def ko jabar. sëñ Habibou dégg nga wax bi si réew mi waaw defal naa nga rek ma ne loolu moo gën a garaaw moo gën a saluer moo gën a salte kon pardon si ñi may déglu moo gën a salte fuuf dem di sëy xaj wala ñuy pub sa gimi. man de xalaatuma loolu. voilà sëy yow nga sëy ak sa doom. moom moo gën a ça dépend de toi. yow seen yow mi yow laa jël exemple boo demee ci douche bi tey def fa la ginnaaw kër da ngay yàkkamtee pare ko raxas génn sa douche bi. yow moo gën a salté foofu moom la xel gën a nangu. nga sëgg. non am na ñoo xam ne dañ koy def seen kaay mu wax la am na ñoo xam ne dañuy bu ñuy sëy ak seen doom. mais seen conscience du tranquille. mais kenn nga tranquille xam nga loolu voilà. raison de prise du tranquille mais jigéen nekk jigéen en tant que man mënuma comprendre tey nga nekk jigéen. yow tuxoo naanu ànd ak sa conscience tranquille. nga jaaxaan nit di dem ginnaaw kër ci sa gémmiñ. man loolu mënuma ko comprendre mënuma ko tikale ak loo xamante ne ni tey am na ñu bëri ñoo koy def ñoo xamante ne ni. du ñu ànd ak seen xel. da nga koy def ba pare di rëccu li nga def. muy joxe na gis-gisam c'est vrai effectivement mais nit ñi si daan dofu ñu xam nañ ne li ma wax nii kenn mënu koo toxal si réew mi nag. waaw li nga wax kenn mënu koo toxal si Habib sëy ak sa doom loolu kenn mënu koo toxal mais man damaa jàpp ne tey ñi nga xam ne dañuy jug di sëy ak seen doom tey est-ce que ñoom dañuy ànd ak seen conscience tranquille ba tiim sa doom di sëy ak moom parce que waa ji tey dafa ne moom dafay laaj jabaram boppam jabar ji day bañ chaque jour moo tax moom muy dem di sëy ak kii ak doom non du raison tey yoon war na ko teg ci yoon ba mu xamante ni doom ji moom moo ko jur te aussi doom ji moom moo ko war a maye kon war naa mën a seexlu tiim doomam di sëy ak moom loolu xanaa xaalis lu mu def loolu non sérieusement xaalis lu mu def loolu moom si na boppam waaw war na ko mën a seexlu war na teg si moom ba atte ko waaw war na ko mën a atte mais ki sëy xaj moom ak kiñ pub si gimiñam kenn waxu ne nañ ko àtte nañ ko jàpp dem àtte ñun ñëpp lañu war a àtte am déet ñun ñëpp lañu war a àtte moom nag nee na kële dañ ko war a àtte kon kay moo gën a garaaw ñoom ñëpp lañ war a teg ci yoon ba ñu xam ñuy doon parce que ñoom seen xel xëy na man non xel bi koy xalaat parce que man sama problème mooy question bi may laajte mooy tey bu nit demee ginnaaw kër ci sa gémmiñ yow boo paree naka ngay def da nga koy génne wala yow da ngay wan naa su ginnaaw kër ma ne sobe la rek sobe la ça dépend si yow mi ngi ko defal sa xel nangu na ko pour dugal ko si gémmiñ wala nangu ko defal naa nga maa ngi ñëw parce que jaan a ngi nii yéen li ñuy wax jaan wala soccat wala yooyu yëpp dagan na mais yow nangu la sa xel jàpp ko pour lekk ko mais am na koo xamee boo demee Togo lekk moom lay añee moom lay reeree tey moom say d'accord naa ak yow foofu noonu tey moom benn doon nga xëy ay giri mat tëjal émission yi mat waaw tey fi yaa tëjee kay en tout cas dafa am na solo tey moom xaw ngaa rey benn d'accord naa ak yow tey moom d'accord naa ak yow say Habib tey d'accord naa ak yow tey moom 10 sur 10 xam naa koy tey nu nga ñëwee moom en force nga ñëwee dina jaajëf bu baax a baax mais en tout cas balaa ñuy tëj comme ni ko waxoon sànq man moom jusqu'à preuve du contraire du mës a gëm ni am na yenn sénégalais yoo xam ne demoon nañ foofu ci Dubaï def li ñuy def peut-être ñun suñu wàllu média wala ñun maanaam ñoo xam ne ñoo ngi yëngu si wàllu journaliste yi man moom bokkuma si
donc ñoom ñoo war a def benn liggéey boo xam ne war a def ay enquête wala ay recherche yoo xam ne dañ xam ne bu baax a baax ñii kat ay sénégalais wala duñu ay sénégalais moo gën benn mbindeef jóge fee rek joxe benn information rek ñun ñëpp ñu daal di daw comme ni ko sëñ Abi wax woon seen bu sénégalais bokkoon beneen sénégalais mooy fay ay milliards pour ñu génneel ko vidéo boobu mu mën a tas vidéo bëgg la parce que ba léegi nii mosoo gis vidéo wala image boo xam ne nee kii kat sénégalais la wala sénégalais la donc man moom gëwuma ko te nañ bàyyi di yàq ñun tamit suñu der Sénégal lu ñu xamee mooy maanaam liggéey maanaam kaf foo ree jaamu yàlla parce que fii nii ku fi nekkul murit nekk nga fi tijaan parce que am yeneen xam ne boo xëy dem bay def boo sa xel bu demee maanaam si Cheikh Amadou Bamba wala si maam Cheikh Ibrahima Fall wala El Hadji Malick di nga bàyyi yéen yi donc ñun ay jullit lañ nañ bàyyi à chaque fois diñu yàq suñu der diñu tuumaal naan ñoo demoon ay Dubaï ay porte-à-porte musul am gëm ma ko te Sénégal te jusqu'à du contraire kenn du génnee benn image wala leen vidéo boo xam ne da si gis sénégalaise sëñ Abi bi ñu bàyyi rek nga daal di tàggatoo waaw di tàggatoo rek comme ni ñu koy defee rek borom anniversaire bi. non mais kay mooy anniversaire. sama anniversaire waaw kii passé na moom laa wax bi passé. jox ko gâteau wala. non mais mu ma fekk fu sori. mais maa ngi ko suivre ndax li mu doon dugal. minute par minute la ko doon dugal. comprendre nga. li mu dajale nag si affaire bi li mu si encaissé war nañu ko wax. comme yee. parce que ay star laa gis ñu di ko may ay affaire ay dédicace. waaw ay dédicace. voilà ñooñu ñëpp yaakaar naa am luñ ko compal. man daal yéen ñaar xaw fi ngeen fat yow. directeur compal na la. nga tee sa poj. kii. non naa leen seet. waaw mu teg ko poj kon man daal ngeen bàyyi. jërë ngeen jëf seen liggéey rafet na. waaw kon nag merci comme ni nga ko defee noonu. émission bi ni nga koy déroulé nice na lool. macha allah namoon nañ la lool. waaw bi passé bi mujj ni mi maa ngi soxna benn fi nekkoon. te loolu dama xawoon tawat nag. da nga xawoon a feebar. baaru corona. non du corona. du corona. du corona potaay moom jàppoon. booba ñëwagul de. boobu loolu amul boobu man jëg na information bu yàgg man information bi man ma koy jot à temps. xanaa janax yi guddi nga da ngay yàgg na information ma koy jot à temps. in uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. si sa mbenn nga yëkkati micro bi wax ci kaw ñu dégg la. waaw di leen jaajëfal rek sama am na nag ñu may signaler que ne seen dangaa demoon Dubaï waaye tamit garaawul xëy na ba nga ñëwee brochu nga affaire yooyu def kii ba ngat gi nga xamante ne nii ngatu naar yi dañ na ci yow. waaye tamit di ñaaxaat rek sénégalais yi comme ñoom ñu ngi leen di tuumaal ci loo xamante ne nii am nañu njott bu rafet ko ne amul sénégalais bi ci bokk ñu gën a yokkaat seen jom rek seen te bañ leen a séntu ci gaalu xaj fekk leen fa ndax olof Njaay nee na ñaanal yàlla ki lay séntu ci gaalu xaj bañ la faa fekk te suñu yaay tamit gën a yaraat seen doom yi ci dignité gën a yaraat seen doom yi ci doylu ba am yenn yoo xamante ni dinañ ko rus a def waaye ñun tamit ñu bañ a du topp li nga xamante ni mooy vie de luxe ba tax ñu def loo xamante ni ëllëg ak li si biir suñuy doom bu ñu fi ñëwee dinañ leen génneel vidéo yooyu naan leen seen yaay ñoo fi nekkoon di lekk li wala seen yaay ñoo fi nekkoon di sëy ak ñi nga xamante ni ñoo di xaj yi nañu moytu loolu bu baax a baax gis nga jigéen dafa war a moytu lépp loo xamante ne ni ñaawteef la même bu fekkee nekkatoo fi yow sa njaboot ñoom ñoo fiy nekk te bu fekkente ne baat yu ñaaw yi waxuñu la ko moom aussi dinañ ko wax li nga xamante ni moo di say njaboot nañuy sóoraale loolu bu baax a baax waaye tey nag joyeux anniversaire. sañoo ko bañ a ma fàtte moom sañoo ko bañ a fàtte moom loolu moom boo ko fàtte woon da ngay jóg plateau bi dawal boo ko fàtte woon te da ngay jox ay cadeau te di bàyyi joyeux anniversaire rek. fàtte fii bi nga anniversaire cadeau mu la jox. dégg nga fay jox na ma cadeau dinaa ko fay. jox na ma cadeau dinaa ko fay waaye nag du koy souhaiter joyeux anniversaire rek. borom xolu jamaa beeg or bi suñu DG bi deful lu ñu yëgul. waxul lu ñu yëgul waa Sala bu ko neexoon tamit moom mu ne mooy DG bi toog ci kaw mais loolu aussi lépp defu ko dafa wàcc ba tolloo ak am jikko kañ de waaw bu ko neexoon man xam naa bu ma nekkoon fu mu nekk damay yéeg bu ngeen waxee ma naan leen toogee leen ne defee leen ni mais moom loolu lépp fekk ko ci ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire nag di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wër gu yaram sonal bi ñu ko sonal aussi ñu ngi ko koy baalu bu baax a baax faa bébé en tout cas comme ñu koy waxee man moom kontaan naa si moom trop bu ko neexoon comme ni nga ko waxoon jox am jikko kañ na mel ni xalil wala nga dof mel ni xalil waaw bala bu xëyee sax xëy si yenn saa yi dikkale wallaay ne yéen samay employé kese ngeen koy gaala ku góor ki jërëjëf en tout cas ñu ngi jaajëf bu baax a baax waaye tamit mënuñu fi jógee te duñu souhaité kii di suñu directrice
Fa joyeux anniversaire nee naa moom kenn du moom kon noo ko waxee sax xolu jamaa bi. borom xolu jamaa bi mooy nit bu baaxee doo mën a wax si moom c'est ça mon problème quoi. xale bi nga xam ne daa gàddu gaalu mbaax de ku ma ci xejal ku nekk du ci dëggu. cum mu ngi noonu kenn du moom ci réew mi de. comme ni nga waxee le nombre d'années qui passe n'a pas d'importance ce qui compte c'est d'en avoir le maximum donc joyeux anniversaire à toi Fa notre directrice de maison directrice de Wassare TV dundal ba say may di baawaan yàlla bu la yàlla may jëkkër bu mel ni Xalil la fu wala yàlla bu la yàlla may ne jëkkër bu mel ni Xalil beneen Xalil bi joolaa bi yàlla bu la yàlla may ne yàlla bu la yàlla may jëkkër ku mel ne Omar Batara Bout xanaa yàlla may ne rek seen xam yi des na de biro bi des na keneen de ay góor ñoo xam ne dañuy kii nu ko waxee woon sax dañuy xëy di ñàngal di kii ak yooyu noonu waxuma fi dara de daal yaa ngi jëw daal en tout cas dundal ba say may de bawaal mun nañ toog fii 30 minutes di ko souhaiter des anniversaires donc Fa longue vie à toi nee naa ko man de woote yi rek seen waaw na woote ak tàcc bi yow foofu longue vie à toi yow sëñ Habib ñëw na bu yàgg yow doo dem mag yeewuñ dafa ne yow pare nga pour dem reportage yow dugalal naa la transport bi di suñu baax ba pare bu leen sonal merci beaucoup à vous di jox dig daje prochainement incha allah ak suñu team bi team intense team boo xam ne mooy Dîner ak Jaar Jaar l'émission qui vous surveille qui vous réveille et qui vous merveille salaamaaleykum